salaamaaleykum sama mbokk immigré yi ak bépp doomu aadama bu may déglu. Dama bëggoon a participer si émission bi Ndoye Bandi def boo xamante ni xawma waref la tudd, xawma nu mu tudd, si muy tudd waref. Li ma bëgg a xamal sénégalais yi ak ñi déglu ñëpp ñu xam ni Ndoye Bandi mi wax c'est pas vrai, c'est faux, ndax li mu wax xamu si dara. Waaw, mënoo def émission buy tudd waref, émission bu ñu wax waref, yaa ngi dégg, nee da ngay def thème boo xamante ni thème du Modou Modou la, te invité woo benn Modou Modou si plateau bi, kooku pour man benn affaire la daal. Waaw, te vie privé Modou yi ñu dugg mën na ñàkk, ndax doomu aadama mënoo dugg mënoo wax si moom loo xamante ni xamoo si dara. Kon lépp loo wax si moom rek te xamoo si dara ay fen la, te fen moom yàlla rëbb na koy fen. Waaw, rëbb na ko yee fit na. Waaw, ab sëy boo xam ne fañ koy takkee fekke woo ko bëggkaa tas si ay waxite si ay télé rek, kooku yombal xiyaab di nga ko layoog sa borom. Waaw, te Modou yi defuñu dara, liggéey daw lañ gëm. Waaw, sàcc ñu defuñu dara. Waaw, yàlla nga defal xéwal léewuñ. Modou boo ci gis këram la dëkk. Waaw, même bu dee benn pièce sax fa la dëkk, luyewuñ, defuñu dara. Waaw, te seen télé boobu à part seen patron bi ñu sees ñëpp dañuy luye. Waaw, ñun fay ñu location, fay ñu dara. Waaw, URDW nak ñun liñ am ak liñ amul yëpp ñu ngi jéem a bëggal suñu njaboot, ndax loolu moo ñu fi indi. Waaw, 20 000 francs ak 15 000 francs loolu ñu la concerné, ñu Modou yi ak jabar Modou yi. Waaw, li am solo daal mooy Ndoye Bane mi wax ak muy keneen. Waaw, dem liggéey yi bàyyi Modou yi ñu topp di waxtu di topp Modou yi. Waaw, doomu aadama boo gis am na positif am négatif. Waaw, booy wax da ngay wax ñaar yëpp, mais topp benn affaire di si insisté Modou yi defuñu seen jabar yi dara, defuñu mu Ndoye Bane damaa ko xanaa da am Modou bu nungu sa gel. Ma loolu laa gëm de, dama gëm ni daal Modou gars yi dañoo nungu sa gel. Waaw, am na loo xamante ni mënoo si hésiter, tax moo si dara. Maa ngi dégg 11 jours muy benn émission mu ne Modou daa am benn gel bu ko wax ni dafa jëkkëram da ko yóbbu Europe. Di ko liggéey gel bi liggéey yorul papier, di liggéey di jox jëkkër ji pour mu tabax kër, jëkkër ji di lekk xaalis bi, photo ay kër, jëlee Sénégal ay photo indi ko naan ko kër gaa ngi nii kër gi may liggéeyal. C'est faux, c'est pas vrai li muy wax amul, ndax fii ku fi indi sa jabar une semaine sa jabar am papier comme yow. Waaw, c'est faux. Ak benn gel bi mu wax ne gel bi jëkkër ji da ka sàcc ndax dafay dem jël ay papier dem banque di fa leb xaalis si turu gel bi. C'est faux. Xanaa waa banque bi ñoo la ñoo dof ki lebal gaañ bi xaalis xanaa dof. Document yi boo xoolee bu góor bu jigéen ko xool photo yi xam ne ñii bokkuñu. De banque nekk da ngay ñëw ne lebal ma rek ñu la jox ma sa document. Non, nekkul li da ngay ñëw ne lebal ma ñu la jox ma sa document, jox ma carte d'identité. Non, yombewul noonu. Waaw, am na yenn yu bëri ñu leen laaj yoo xam te ni mënuñu ko expliquer fii si vidéo bi. C'est faux. Bala ngaa wax da ngay xam li ngay wax mooy lan. Waaw, bu jàkkaar nag ay dof ñoo lay déglu, ay nit njaay ñoo lay déglu. D' accord, loolu laa amul may wax. Maa ngi jégalu sama gars sama mbokk Modou yëpp, te di leen waxtam ñu am courage ba ñu bàyyi Ndoye Bane nii jarloo toog. Waaw, ndax ku yëg si garab bëgg ku la sànnee xeer nga wàcc for xeero sànni ko di nga yéex àgg fa nga jëm. Sénégal lii moo leen teree jëm kanam, lijjanti si affaire ay doomu aadama lijjanti affaire am, bu ko defee àdduna bi dox Sénégal jëm kanam. Waaw, mais du ma dem doo dem, kooku moom taxul kenn dem kanam quoi.
waaw tal doomu aadama lu yàlla bind si moom ne lii mooy am doomu aadama mënu ko fa mënu ko jëlee waaw te moo di li def Sénégal ay wax mënu ko fa dindi moo di li def Sénégal ay wax mënu ko dindi dañ ka diñ def lu ne weng la ñëpp ko gis waaw kon jéem leen a xool positif moo di ngeen xool ni ngeen si waxee salaamaaleykum lo taxon jël